people ñoo ngi leen di nuyu di leen di jaajëfal bu baax di ci delluwaat rek ku nekk sa wàccuwaay amaat li di kontaan teg mbégte bu baax nag comme ni ma ko faral di def saa su nekk kilifa yi wër sëriñ boo xam ne dama laa dalal ci biir site bi rek damay fas yéene saa su nekk ñuy waxtaan ci xam-xam di ci yaatal bu baax a baax aca ba tax na namoon ngeen ko ba tax na indiwaat naa ko ñu fas yéene di waxtaan di yaatal bu baax a baax kooku mooy kan Cheikh Mouhamed Diop tey nag dinañ waxtaan ci ponk yu bëree bëri waaye li di xew-xew jamono ma koy saa su nekk mu di actualité dinañ ci xuus toxaal leen révélation yoo am solo ci diggante lamb ak politique kilifa gi laata may def dara damay bàyyi nga ne bokk askan wi bismillah. auzu billahi mina shaytaani rajim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim ñu ngi lay fay nuyoo du nuyu foole mboolem fu nit mën a nekk tey topp émission bi te di ñu seetaan di ñaan yàlla lépp luñ fi nar a waxtaanee yàlla na nekk njëriñ ñeel képp ku ñuy déglu bi ximati mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel yonent bi beneen yoon ci weer wi di weeru saxbaan xam ne nee na mooy weeram ñu ngi koy ndokkeel ci weer bi ci weer wan jëm di weeru ramadaan ñaan yàlla yóbbuñu ci te lépp luñ ci màng ak lépp luñ ci oor yàlla nañ ci dajeek ngërmande ak suñu borom bi jaay Seydou Hujur sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Cheikh Mouhamed Diop jërëjëf ci yooyu am solo yooyu ñu ngi lay fay bu baax di lay kontaane dinaan la dalal jàmm comme niñ koy def rek fas yéene waxtaan ci xam-xam acca dinañ yaatal ci lu toll ci juróom-ñeenti ponk waaye dinaa ko xaaj ñaari pàcc diggante ñaan ak résultat bi nga xam ne yaa ngi ci def résultat yu am solo ci biir réew mi fu mu fa jógee nag am na loo xam ne bëgg na koo wax ci nit ñi may waaj a lim waaye lu yéeme la lu dox ci diggante président Ousmane Sonko ak Macky Sall waaye kii di Thiat Sathiès ak lii di rëg-rëg lam fa gis yéeme na lamb jooju topp leen vidéo ba mu jeex troisième mandat bi itam li ma dégg muy wax damay bàyyi lépp mu yaatal ko waaye tey rek ngeen fii dégg ay révélation am solo acca damay ñëw ci seet donte ku ma dalal dama ci waxtaan ak moom waaye suñu borom daam loo xam ne am na lum la ci dénk waaye rawatina liñ naan ramli loolu moom ku bëgg ramli bu wër rek wala seet ni ma ko saa su nekk fexeel nga jokkoo kii di Cheikh Mouhamed Diop ñu del si waat ci wa alhamdulillahi rabbil alamin beneen yoon am nga ramli mooy nday seet yi seet nag dafa bëri am na ñoo xam ne leen seet ci ndox am ñuy seet ci pettaaw am ñuy seet ci bant am ñuy yoote am yeneen di def yooyu yonti bi nga xam ne moom la yàlla yónni ci ñun daf ñee waxoon bu yàgg na man ata kaaxinan faqad sadaqa bi ma yaquul faqad kafara bi ma nuzila ala muhammad képp koo xam ne dikkee nga ñi nga xam ne dañuy def pettaaw wala yoote wala yu demee noonu mu ne lépp luñ la wax moo xam gëm nga ko moo xam gëmoo ko lépp loo xam ne yàlla wàcce woon na ko ci man yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam weddi nga lool ñun nag ay jullit leen ñaanu yàlla uuteeg yonent bi sax asumalaak di ko weddi ramli nag di xam-xam bi nga xam ne mooy ndayu xam-xam yi te mooy ndayu seet yi yàlla wàcce woon ko ci yontu yàlla Idris ci ñi tënk ko rek keroog Jibril ba mu ñëwee di ko jox yontu yàlla Idris ba jàngal ko ba mokkal ko daf na ko dama bëgg nga seetal ma fii may wax ak yow Jibril fan la nekk ci aalam bi Idris ba mu tombee na ko fii may wax ak yow de Jibril soriwuma nga xam ne mooy xam-xam bu óor ramli nag di fukki buntu ak juróom benn buntu ba njëkk mooy nafs buntu ba ca mujj mooy aqib booy tomb da nga gis na dina am ñeenti tomb yooyu moom la ñuy wax bësdu baa bi day signifié mooy bopp nit ki zaa bi day signifié mooy biiri nit ki kii zaa bi day signifié mooy loxu nit ki del bi mooy signifié mooy biiri nit bi xaa bi mooy signifié mooy tànki nit ki moo tax boo ko tombee dina am daaxil dina am xaarij dina am taxt dana am inkiis yooyu yëpp dafa laaj nga xam ko de xam-xam boo xam ne amul kenn koo ci tombal ak ku manti doon moom na la wax turam rek yow nga tomb te bañ daa wax dara lépp loo xam ne daf ko lënt ci dundam wala lépp loo xam ne daf koy jànkuwante ci waxtu yam lay seetloo amul dara loo ciy seet lu doo ko gis dinaa wax ne xam-xam jafewut jàngale rek te ramli mooy xam-xam boo xam ne amul kenn koo ciy seetalee te li nga koy seetal du ko gis parce que sëriñ dinaa wax ne sëriñ dëgg-dëgg sëriñ mooy bu njëkk mooy war nga xam nit kii bu la indilee soxla wala nit kii ñëw di la ñaanloo
lan moo sabab ay mbiram yi ba mbir yi nekk ci mbir yi nekk ci ay tolof-tolof tas dem na fu nekk te mënu cee am résultat xam nga nit du ñëw rek na la am naa tolof-tolof rek nga yëkkati lu koy ubbi jox ko bu ko sangoo tamit du ko jëriñ dara force da nga xam lan mooy ndey jàngoro ji ak lan moo ko waral ramli nag di xam-xam boo xam ne nit sax bu waroon a dee man nga àgg ci ba xam kii feebar bii mu tëdd dana ci jug wala du ci jug nit bu ëmbee ci ramli man nga xam kii mu lii mu ëmb lan la wala ba góor la wala jigéen la di xam-xam boo xam dinaa wax ne sëriñ fokk nga am xam-xam boo xam ne di nga man nit bu la tooñee nga mën koo duma mën a defar buy dara yàqoo nga mën koo boole ba nga xam ne loolu ci loo koy xamee mooy ci buntu ramli ci gàttal temps bi mooy wu ci waaye mën nañ cee yaatal lu bëri ci tomb yi ngay tomb ci ngay xam ne départ bi kii lu baax la ci mujj gi ci ngay xam ne ndax kii mujjam lu nar a am résultat bu baax la wala déet waaye képp koo xam ne dikkal nga ñu ci rek lépp luñ lay wax dafay méngoog la ngay dund te dara du ci dañ bu soobee yàlla. lum la wax du deñ yaa xam nga nekk ci biir réew mi wala bitim réew bëgg seet ba wér mu jaarale ko ci ramli yeneen sax doo ko ci bëggee dina la ci wax loo xam ne du deñ yow woo ko rek ne ko seet la bëgg nga yem ca dina la wax lu du deñ comme midi. atia dama ñëw ci ubbeeku ak kaaraange bu xam ne bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def waaye parfois da nga koy jaarale ci cunguf yooyu nga leen di compal nga xam ne mënta bëri ndax gaa yu bëri dañ koo soxla ñu ñëw ci ubbeeku kaaraange bu am solo boobu. waaw alhamdulilah xam nga dinaay wax ne doomu aadama taxaw benn place amut benn da ngay dem ci kanam wala nga dellu ci ginnaaw te kenn ñaanu yàlla dellu ci ginnaaw wala taxaw benn place nit li muy ñaan yàlla mooy dem ci kanam dem ci kanam nag mënoo koo am lu dul ci buntu ubbeeku waaye ci ban yoon ci kaw nga dajek ku xam dinaay wax ne man nit dikkal ma ci wàllu ubbeeku ma jëflante ke yow te amoo yokkute te gisoo ay résultat ci say mbir loo ma joxoon boo ma laajee mën naa la ko delloo parce que doomu aadama toujours comme li ma la wax ci njëlbeen nga ñaan jafewut ñàkk xam yoon bi rek parce que nit bu xamee yoon ci dëkk ba muy dem pour mu gaaw àgg dafay yomb ubbeeku nag yàlla dimbal nañu ci am na ci boo xam ne moom la ñuy liggéey ci sóo bi moom la ñuy wax dab say maas boobu képp koo xam ne mos naa la koo jox nga sangoo ko buñ la daan dimbale ci sa askan boo amul sens ñi la daan dimbale yaay ulbatiku di leen di dimbale lu sa mbir dëgër da nga xëy ubbeeku lu sa mbir dëgër da nga am dara am na ci boo xam ne tamit buñ koy liggéey dañ koy boole ak juróom-ñaari karnaar heure boo sangoo da ngay ubbi benn karnaar aj ko fa kawe heure boo sangoo ubbi benn karnaar aj ko fa kawe ba juróom-ñaari fan yi mat nga jël karnaar yi nga dem nga sànni ko géej mosoo géej gis géej gu ŋàcc ba jeex lu mu ŋàcc ndox dana fa xam ni nga xam ne duusu géej yi noonu lay dóoree sa wërsëg dana ko dóoree noonu te sa wërsëg ni géej yaatoo sa wërsëg dana yaatoo noonu te dootoo dellu ginnaaw ci sa wàllu wërsëg mukk ubbeeku moom képp ku ma ci dikkal ma ci wàllu ubbeeku ma jëflante ci yow da nga yokk amma kaaraange nag dinaay wax ne jamono ji ñuy dund képp koo xam ne yaa ngi dund te amoo kaaraange yaa ngi ci xataara li arab di wax xataara yaa ngi ci danger parce que jamono bi nit ñi xañaan neen nit ñi bon neen boo génnee nit ñi nag xabaar yi yeeg sayaatin yi nga xam ne ñoom ngay dajek te mënoo leen a xam boo amul kaaraange rek mën nga yàqu sunguf bii nag nga gis nii tuuti rek lañ ci jox nit te boo koy jël loxo du ko laal su ma ko doon tibbal nit paaka laa koy tibbee def ko fa ma koy def yow boo koy sangoo tamit sa loxo du ko laal fekkee ci mbuus la dagg da ngay dagg mbuus gi rek sotti nga sangoo ko képp koo xam ne laal na la jug def la lu bon buñ ko jàngalut ay xulwa lu des ci dundam bi dootul am njariñ képp ku ko sangoo nit liggéey la buñ ko jàngalut ay xulwa lu des ci dundam bi dootul am njariñ am na ci beneen boo xam ne dañ koy booleeg mbott mu dee boobu dinaay wax ne su ma la koy jox sax nga koy sangoo dam naa na nga moytu fekkee ne am nga soxna nga sangoo ko waxtu woo xam ne kenn du la gis parce que képp koo xam ne sangoo ko ci sa tooyaay bi nga jàkkaarloog sa noonu keroog boobu jant du ko fekk ci kaw suuf ci biir bàmmeel la koy fekk. am na ci beneen boo xam ne tamit boobu yëfi ceddu la ñaxi yoo xam ne dafa sax ci biiri armeel ak dëju sump yu sax ci biiri armeel moom la ñuy boole nga baxal ko ba mu baax nga xent ndox mi daneen ko booleeg sungufu balu fetal ak beneen tobb boo xam ne moom lay ànd ak nga sangoo ko boo ko sangoo ba pare nga jël ñax yi ak dëju sump yi delloowaat ko ci armeel ya nga ko jëlee armeel boo ko sànni rek baax na képp ku la laal fa nga jëlee ñax yi delloo ko fa bu la songee daneen ko delloo ci biir armeel waaw moo tax nag kaaraange man dinaay wax ne képp koo xam ne jëflante naag moom ci wàlli kaaraange bu la neexee bul sangooti benn kaaraange ci kaw suuf te benn nit
mënu laa liggéey mu jàpp bu soobee yàlla. jërëjëf Cheikh Mouhamed Diop jërëjëf ci xam-xam bi waaye jërëjëf ci leeral yi te lépp rek ñu wéer ko ci xam-xam acca nee naa leen ni mu mel ci ubbeekoo ko lii di kaaraange noonu la mel ci rab ñi nga xam ne dañoo son nit ñi saa su nekk nit ñaa ngi ciy waxtaan gars yi namoon nañ ñu dellusiwaat ci rab ndax rab moom ku koy jàmbat xam naa da laa gisul. waaw loolu dëgg la moom gars yi dañ koy faj waaye man du ma ko faj man dama koy dindi ci nit ba mu set wecc faj mooy loo xam ne man nga koo def mu dellusiwaat man dama koy dindi ci nit rab di mbir moo xam ne mbir mu doy waar la. di nga gis jigéen mel nu mu war a mel góor gu ñëw songu si ko jabar demaat du xam lu ko waral jigéen xëy toog ci kër di mer ba jant bi sotta kenn du ko def dara nga gis góor dugg ci biir bi duus mballu ba yëg bànneex moo koy gënal mu jaxasoog jigéen nga gis nit koo xam ne heure boo amee relation ba am ci yaakaar rek sa rab fiire la ba nga tàggali ko moom nga gis koo xam ne rab dalay yàqal alal joo am mu yàq ko ba doo mën a dem nga gis koo xam dana am rab waaye fu mu doxaanee rek jigéen ñi bañ ko rabam moo koy fiire ba nga xam ne benn jigéen du ko mën a rab da nga gis rab mën na jël jigéen bët bu set mu génnee loolu la mbaax ci weer bi nga gis mbaax ñaari yoon loolu rab dana koy def mën na jàpp tànk nit mën na jàpp sa bopp di la def feebar bopp bi métti mën na téye say tànk mën na téye say ngóor yooyu rab da koy def mën nay dugg ci sa biir alal di ko yàq ngir mën nga takk jabar sa rab fiire la ba nga xam ne du bëgg nga jubóog sa jabar lu mu bëgg moom mooy di la occuper yow kenn ba yàq la ba nga xam ne da ngay tàggoog sa jabar rab nag yàlla dimbale na ci man dinaay wax ne képp koo xam ne da nga am rab man du ma ko faj dama koy dindi ci nit ba mu set wecc cëw di nga may liggéey jox la nga takku ak cuuraay ba ngay suuroo ak la ngay sangoo ci juróom-ñaari fan yoo xam ne dafa tegaloo bii da nga koy sangoo bii nga koy suuroo bépp rab bu mu mën def fekk ci yow boo ko sangoo bu soobee yàlla bisab keroog boobu bis bay saafara ci jeex bis boobu da nga tàggoog rab bu soobee yàlla ak rab bu mu mënti doon moo xam rabu cosaan ak rab bu mu mënti doon da nga tàggoog moom bu soobee yàlla. kon am na solo ci ñi nga xam ne am nañ tawat boobu buñ ci am benn xel yaar acca waaye ñëw ci li nga xam ne ku tardeel moo la tardeel mu di cat lan mooy cat. waaw cat de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ñu ne innal aynul xaq wal xaq yuqaal mu ne bët dëgg la te dëgg dafay wax te buñ na bët ak làmmiñ ñaar yi rek ñoo mën a catu nit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yahudi fexeel neen ko mbooleem pexe bu nekk mënuñ ci moom dara waaye am na giir goo xam ne dañoo nekkoon ci Medinatu Munawwar amoon tooke ci seen làmmiñ kuñ mos a catu doo fanaan ci kaw suuf kuñ mos a catu yàqu nga kuñ mos a catu dee nga bañ ko pexelee ba sonn mënuñ ci moom dara dañoo dem fay giir góog ba giir góog ñëwee pour mën a catu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ko yàlla wàcceel wa in yakaadu lazina kafaru na ko nanga ko jàng balaa ñuy ñëw bañ ko jàngee yàlla musal ko ci làmmiñu yoon yoon bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne sama xeet bu ci ñett dee ñaar ñi bët ak làmmiñ moo leen dugal ci biir bàmmeel te nee na kenn ki buñ ko seetaa sax la ci ëpp moo ko dugal ci biir bàmmeel mu ne mën na jël gëlëm ba dugal ko ci biir kawdiir gëlim nu mu rëyee mu mën koo dugal ba dugal ko ci biir cin moo lay wax ne lu garaaw la man Cheikh dinaay wax ne nit liggéey ma moo ma gën a nit catuma parce que liggéey loo mën a dindi léegi la waaye cet dafa doon loo xam ne lii olof it wax bu rayut semmal di mbir moo xam ne mbir mu doy waar la. ndax man ma doon fondement am na bët yoo xam ne buñ ci tegee wala ñu tudd ko fondement boobu dootuma yëkkati birig ba ilaa yawmi diin am na bët yoo xam ne tey su ma jëndoon oto di ko dawal ñu tudd ko balaa may àgg fa ma jëm dana accident cat nag yàlla dimbale nañu man am na ci loo xam ne dama koy dindee ci ginaar xam nga ginaar pour cat jàpp ko mosoo gis ginaar ko cat jàpp foo ko tuddee yële bu na am na loo xam ne ci ginaar lañ koy dindee mu ànd ak ay pusa am na ci loo xam ne ci ñetti guru yu xonq lañ koy dindee ak 11 pusa ak lekket bu bees boo xam ne mosta def dara ak bopp semmiñ xam nga semmiñ moom nit dara mënu koo cetu parce que loo ko cetu mooy dóor garab loolu nag buñ ko amee nga ñëw ñu jox la ko nga sangoo ko bu soobee yàlla bu la cet jàppoon dina la bàyyi fekkee cet musulaa dugg timit boo ko sangoo cet du man ci yow dara dinaay wax ne nit ñi nañ musulu ci cet bëri na ku yàqu cet la yàqal bëri na ku tëju jàpp na nit ñi dañ laa liggéey te tëju woo fekk na cet la bëri na ku nekk ci ay jafe-jafe jàpp na nit ñee la xeex te kenn xeexule cet moo ko waral bëri na koo xam ne ay mbiram da daan dox mbiram doxatut mu jàpp na dañ koo def dara te du dara te fekk na cet la parce que doo ko mën a ràññee moog liggéey bu la jàppee da ngay dem ba dara doo ko mën a am da ngay jàpp ne dañ maa liggéey te fekk na liggéeyoon la te cet la rek waaye képp kum ci mën doon dañ koy dindee ci gur yooyu dañ koy dindee ci mit ci juróom-ñaari paako yu bees yoo xam ne mosta dugg ci dara loolu tamit buñ la ko joxee nga sangoo ko boo yoroon cet dana la bàyyi bu soobee yàlla.
kon ngoog acca nee naa leen du naqare jot ndax numéro mu ngi noonu affiche suufu barre d'écran bi yow da nga koy contacter rek dina jëflanteeg yow ba sa xol sedd guy kooku mooy Cheikh Mouhamed Diop acca waaye dinaa dellusiwaat ci sa mënin muy ñi nga xam ne ñu ngi ci place bu bu liggéeyukaay yi waaye pour ñu juboo problème lay doon ba ci biir kër yi ci soxna yi wala ñii di njaboot gi pour ñu juboo sax problème lay doon féewaloo bi da nga gis kii jaar ne kële jaar ne acca ñu ñëw ci nopp bu yéeme bi nga xam ne yaa ngi koy def to kenn waranteetu ko. waaw nopp alhamdulilah yàlla may nañ ci may gu yaatu goo xam ne dinaay wax ci buntu ama bi nahmat rabbika fa hadis yàlla mosuñu cee esegal xam nga noot nag ñu bëri dañuy wax ne nopp naa jàppuma xam nga nopp dafa am façon yoo xam ne bu ko jigéen malee pour nit nopp ko jàpp ko lu jafe lay doon wala balaa nga koy nopp da nga am yoon boo ko jaaree xam nga jigéen bi gis mbaax pour nga nopp ko jàpp ko dafa jafe waaye nag am na yeneen yoon boo xam ne boo ko fa jaaree ci wàllu ceddo pour nga nopp ko jàpp ko lu yomb lay doon jigéen boo xam ne fu mu jugee mi ngi yël bët sërëm pour nga nopp ko jàpp ko tamit lu mën a jafe la waaye am na yoon boo xam ne boo ko fa jaaree ci kaw xam-xam nga xam-xam dafa bëri ay ruq yooyu yëpp di li mag ñi daan wax xam lépp moo gën uute lépp parce que xam-xam xaw ma bokk ci lépp nga war a xam nopp nag dinay wax ne képp koo xam ne moo xam góor goo xam ne da nga bëgg a jigéen mu lay dawloo te investir nga ci moom lu bëri parce que tamit entre parenthèses war yi dafa bëri da ngay gis nit koo xam ne da ngay nekk ci biti investir ci jigéen di ko fayal jàngam di ko defal léppam di investir ci moom ba dara desul lu du sëy mu war la fa dem ci keneen ni muy amee ci góor tamit noonu lay amee ci jigéen tamit dina jël góor bëgg ko di ko defar ko ba góor gi xëy am dara ngeen di sëy amul dara nga xëy di ko defar ba mu xëy am dara dem takki beneen jigéen ñëw teg jël jigéen boobu teg ko ci sa kaw contrôle bi dafay am waaye képp koo xam ne da nga bëgg nit mu lay dawloo wala nga bëgg nit mu lay indil ay tolof nga bëgg koo nopp xiir ko ci sa bopp ba nga xam ne du la bàyyi comme xaj ñu mi toppee borom kooku boo ñëwee am na ci nopp boo xam ne buñ la ko defee te buñ koy liggéey dañ koy boole naat bu góor ak naat bu jigéen ak la muy ànd ak ñi liggéey ko bu soobee yàlla moom fu mu mën di nekk dana la fekk te dana xabtalu sa kaw comme xaj ñu mi toppee borom. ñaareel bi tamit da nga gis kër goo xam ne nga yow mu fa nekk di yaay borom kër gi say goro juboowun am na loo xam ne dañ koy liggéey ci foie lañ koy def buñ la ko joxee waa kër gi yëpp buñ ko lekkee ni nga xam ne foie noonu la nooyee kër gi yëpp daneen juboo fekk da nga nekk ci entreprise tamit ñi lay contrôle yooyu yëpp dafa yaatu daal te temps bi mayu ko waaye képp koo xam ne mooy sa jàngoro ci wàllu nopp boo ci ñëwee rek da nga ci am satisfaction incha allah bu soobee yàlla. kon am na solo jërëjëf Cheikh bi ñu des ba léegi yaatal njëkkanteeg waxtu wi dama ñëw ci mbiram papier mu ñi nga xam ne dañu yëngatu ci concours waaye ñi nga xam ne dañoo bëgg léegi passeport ba ci visa mu xaw a tàgg tembe ak ñi nga xam ne ñu nga ci réew ma di passé permis de conduire it bëgg naa ñu yaatal ci ndax am na loo xamante ne moom ku ci jëflanteeg yow rek dina ci gis lii di ndam. waaw xam nga tubaab bakkan doomu aadama daf ko yitteel tubaab may la kayit moo gën mu jox la permis parce que dafa xam lan mooy responsabilité dawal parce que kii dawal ginnaaw bu yàlla wëyee bakkan yi ñi ngay yenu yëpp yaa ko moom te nag gis nga lépp lu dëgër ci nit ñaan yàlla mën na koo yombal waaw lépp lu dëgër ci loxoy nit ñaan yàlla mën na koo yombal ba nga am ci li nga bëgg. moo xam permis nga koy déposer ci Europe mu jafe lool nga fexe bañ waxtaan ma ak yow ba juboo ci bu soobee yàlla boo demee kenn du la rejeté fekkee kayit ngay ut timit mu jafe lool ci dëkk boobu ñu jëflante ci ma ak yow ca la ma ko daan liggéeyee te jamono soppeeku te loolu laa koy liggéeyee ba léegi te yàlla mosuma cee gàccal nga nekk ci réew amoo fa kayit ñu fexe ba jokkoo ba waxtaan ci ma ak yow bu soobee yàlla bu ñu doon may juróomi nit kayit timit da nga ko am te réew moom doo fa dund moom ci at moom mukk lu dul am nga kayit. moo xam tamit nga nekk yor ay mbir bëgg a déposer dara mu të ci biir réew mi moo xam ba tey dañ ci liggéey fekkee passeport la moom kooku dañ koy liggéey 129 doomu tàndarma ak leket bu bees nga indi passeport bi ñu liggéey ci def ci luñ ci def doo ko tijji nga dem déposer boo déposer moom bu soobee yàlla fekkee tamponné visa rek moo la jafe woon danañ la ko tamponel bu soobee yàlla. acca bu ma ci kenn woo numéro Cheikh Mouhamed Diop mu ngi doon affiché fexe leen ngeen woo ko jëflanteeg moom seen xol dina sedd guy acca dama ñëw ci jaaro yi ni ma ko waxee saa su nekk bëri nañ waaye sa jaaro ni ma ko waxee saa su nekk ñàkk ko am de wóorut ndax am na loo xam ne mu ngi ci biir te gaa ngi gis njëriñ li. waaw jaaro yi de bëri neen waaye sama jaaro moom dinaa wax ne ñaar la benn bi kenn du ko takk di dellu ginnaaw kenn du ko takk di dellu ginnaaw su ma la ko joxee nga takk ko dellu ginnaaw ñëwal delloo ma sama jaaro ma delloo la loo ma joxoon. loolu moom leer na képp koo xam ne jox naa la sama jaaro nga takku nga gis ne da ngaa dellu ginnaaw ñëwal la nga ma joxoon yëpp nga ma delloo la ko nga jox ma sama jaaro kenn du ko takku dellu ginnaaw te képp ku ko takk réew moo man di nekk wërsëg dana la fa yomb te wërsëg du la jafe mukk képp ku ko man di takk buntu boo man di fëgg du jafe ci yow mukk képp ku ko man di takk amul dara looy lijjanti ci àdduna gi gis ne la ngay lijjanti am na ci teq-teq wala mu am ci jafe-jafe lépp looy dox ci kaw suuf yàlla daf la ko yombal te wërsëg da lay yomb beneen bi nag képp ku ko takk moo xam Sénégal nga nekk moo xam réew moo man di nekk da nga fa dund ba xëy génn àdduna
te doo dugg kaso te ñaareel bi fekk mi ngi sa loxo amul benn doomu aadama bu la mën a liggéey mu jàpp fekk mi ngi sa loxo tamit boo juboon agresseur sax agresseur bi dana défier ba yow da ngay continuer dem sa yoon bu coow di am tamit lan moo xewoon fii wala yow da ngay dem cooli doog a am wala cooli am ba jeex nga doog a ñëw waaye doo fekkee coono doo ko fekkee mukk. acca damay ñëw ci cuuraay yi nag cuuraayam moom am na loo xam ne mu ngi ciy dox ndax xam naa lu taw féexe la cuuraay lii ci ñaari po yi nag bëgg naa ñu dellusiwaat ci cuuraay lool noonu. cuuraay bi ngay gis du bëri jamono ji lañ ko commencé liggéey parce que man damay gëstu te lépp loo xam ne gëstu naa ko ba am ci résultat rek dama koy liggéey waaye bokkuma ci sëriñ yoo xam ne da ngay fanatique te lépp lu ma génnee fii rek lu ma jàng ba mu wér la. cuuraay bi pour wàllu wërsëg la amut kenn koo xam ne da ngay xëy comp ci tuuti taal ko am na beneen saafara bu muy ànd ak nga raayoo ko xëy te doo tee dara ku ko comp taal ko boo xëyee da nga tee wërsëg boo xëyee da nga tee alal fekkee da ngay jaay tamit nga comp ci tuuti def ko ci sa place nit ñi da leen fa rëjërëjloo da nga am bayre te nit ñi bayre dana la yomb te nit ñi da leen rëjërëjloo sa place jaay ma bu dakk moo xam booy liggéey boo liggéey xëy rek suuru ci rek balaa jant bee so da nga tee xaalis bu bëri ci sa loxo bu soobee yàlla bii nag moom pour wàlli saytaane la ak cet saytaane ak cet rek ko tax ju képp koo xam ne saytaane la laa dugg nga suuroo ko saytaane dana la ba képp koo xam ne da ngaa am cet tamit nga suuroo ko cet dina la ba. am na solo acca ma dox nag laata may jeexal ñëw ci laaj boo xam ne wala lu mu war a wane ñu waxtaan ci sama mbokki ndaween yi ak ñu sant Diallo moo tax ma koy laaj ku bëgg am xaas bu gaaw fas bi fas yooyu. fas gi de dafa jeexoon fan yi parce que liñ koy liggéeyee dafa xaw a jafe moo nekk nii mu fas gi moom pour xaalis rek du ma ci incité fasab xaalis la képp koo xam ne bëgg nga xaalis daal boo amee ci fas gi da nga am xaalis foo laa ci yem. wax ja guddalu ko da koo gàttal ndax xam na la nekk ci biir njëriñ li fexe leen ngeen jëflanteeg moom jërëjëf cheikh bi jërëjëf ci xam-xam bi waaye jërëjëf ci leeral yi acca fa ñuy jeexale du leen lu xew-xew jamono mi ko waxee saa su nekk mu di actualité réew mi pëccëxoo na jaxasoo na noo jàngatee kii di politique président Ousmane Sonko ak président lii di Macky Sall. waaw réew mi de pëccëxoo na lool te jaxasoo na te jamono ji tamit képp ku tiitu ci réew mi. jàpp naa ne doo nit du question xam-xam du question leen ku gis géopolitique bi nuy muy doxee nii ama fekkee Sonko ci rôlam la nekk am nga nit koo xam ne da ngay uti te li ngay uti nit ñi rek la ko mën a jox laaj na foog nga dem ci nit ñi jaay leen li nga bëgg pour ñoom nga mën leen a convaincre ñu mën a ànd ak yow parce que benn opérateur sax bu bëggee nit ñi jënd crédit dana xëy changé ñu ay message nga xemeem loo ko doon te doyee woo ko dara tamit da nga gis ne bonus bi lii bëri na xaaral ma dem jënd 500 ci rôlam na nekk te ñaareel bi tamit yàlla may na ko loo xam ne suñuy waxta dëgg tax rek yàlla mosu koo may benn politicien ci Sénégal waaw koo xam ne yow oote nga oo kenn nit ñi uyu si la bu njëkk man li ma xamoon mooy politicien bi mooy yëkkati tiset jox la ko yëkkati xaalis jox la ko nga ñëw fekkeel ko moom nag du yëkkati kenn du jox kenn nit ñee ñëw fekkeel ko waaw Macky Sall nag man du ma koy digal Macky Sall kenn du wax ne liggéeyut waaye Macky Sall dafa amul ay waxkat waaw Macky Sall amul waxkat ay xulookat la am boo xoolee Macky Sall amul benn ministre booy jël bu mën a défendre Macky Sall ci bilan boo leen invité ci plateau au lieu que kii di wax xam-xam ñoom duñ wax xam-xam duñ indi argument xuloo la ñuy def ak yow te loolu bokk na ci lu koy yàqal la ñaareel bi tamit réew mi pour mu am jàmm ci loxoom la nekk te gis nga buur xeex jigu ko boo gañee doo bett kenn buñ la gañee nga am gàcc te loo xam ne ci ay loxo la jugee ñëw ci say loxo boo dee nit bu ci jaay sañ-sañ te ñaareel bi tamit boo xoolee yow fu la yàlla jaarale ku war a sant yàlla la moom parce que ba ñëpp jugee pour toroxal la askan wi yëpp dañoo jug pour ànd ak yow xeexle la ba nga jot ci nguur gi kon nag nguur goog nit ñi jox la ko da nga xam ne nguur moom yàllaa koy joxe yàlla dafa wax ci alxuraan ne man maay joxe nguur su ma koy jël waxut jël dama koy foqarti te bu yàlla na jeex na rek mënoo def dara ba falu. troisième mandat bi nag. troisième mandat nit ñi mënoon koo xeex ci Ablaye Wade nit ñi ñëw di ko nangul xam nga loolu mënu nekk parce que moom dañoo ànd ak moom xeex ko ci Ablaye Wade te bañ koy xeex ñu bëri di ko doon xeex xamul woon luñ doon xeex parce que troisième mandat rek lañ ci déggoon nii ñëw di ko xeex nii dañ koo xam
su ma ko doon digal na def ni Buhari def gis nga Buhari bu Nigeria lancé na ko message fan xaw ma ci benn kii la dama koo seetaan mu ne ko man de pare naa damay dem sama tool yi bay dem sàmmi samay nag xale la moom Macky Sall après l'indépendance nga judd boo bàyyi réew mi mën nga liggéey fu nekk te nit bàyyil boppam woy wu rafet moo gën bàyyil sa bopp woy wu ñaaw te nguur gudut nguur ak yàlla rek dafay jeex. Firawna da ngay dégg ñi tuddal la Firawna tuddal la Namrud tuddal la Laskandria tuddal la ñëpp nga war a xam ne nguur gudut nguuru ki yàlla dafay jeex. Mubaarak mi nekkoon Égypte ku xam Égypte dund fa dëgg doole gu ko yàlla joxoon fu mujjee Xaddaafi kazalik fu mujjee te kenn mosta jàkkaarloog sa peuple ba am ci ndam te nit warta xañaan di bàyyee ay doomam fitna réew mu nekk da nga war a bàyyi say doom jàmm. bu amee fitna Cheikh sa doom du mën a génn jàngi sama doom du mën a génn jàngi doomi keneen du mën a génn jàngi jëkk bi sooxe di te jàmm jooj ci loxoom rek la nekk su bëggoon tey yëf yi dakk yëf yëpp dakk guerre bee ca Ukraine diggante Ukraine ak Russie tey jii bu Poutine xëyoon na guerre bi dakk na cooli jeex tàkk moom mii bu xëyoon tey na yëf yi day dakk dafay dakk en tout cas daal man kenn bëggulu ko mu am way wu ñaaw waaye na rafet ci ñu jeexal foofu laata ñuy jàll waaye ndax kii di président Ousmane Sonko yaakaar nga ne wala nga gis mën naa doon président 2024 mbooloo mi nag xaw ma luñ ko toppee waaye bëri na mbooloo. waaw xam nga yàlla bu namee ci ab jaam dara dafay jël xol yi ñi nangu yëpp sànni ko ci ñoom Sonko du jëmmam lim jaay nit ñi la nit ñi gëm yaakaar yi ka daan dem ci gaal gi mënatul dem. yaakaar yi ki nga xam ne dafa jàng ba xëy am maîtrise am nekk ci cag-cag di dawal ki nga xam ne dafa jàng ba xëy am maîtrise am nekk ci seret di dawal yaakaar yi ñooñu ñëpp la yenu ñooñu nekk keneen ku mënoon ku dut Sonko tamit boo ñëwoon yenu yaakaar boobu dañ lay jàppale yaakaar boobu la ko nit ñi toppee am maa nag dina doon président du doon président kooku moom li ma la wax léegi yàlla moo ne nguur maa koy joxe te maa koy jox ku ma soob loolu moom mu ngi ci loxoy yàlla xam nga wenn vaatul xayb la ya'lamu illallah lay xew ëllëg moom kooku moom yàlla rek ci mën a atte waaye daal ku xool géopolitique bi ni muy doxee daal xam na ndaw ñi jox leen ko bopp te ndaw nag mooy réew avenir réew bu nekk mu ngi ci loxoy ndaw ñi. ci làmb ji fa la ñuy jeexale mu di Sa Thiès Reug Reug niki le 5 soreetut gars yi bëgg nañoo xam ndam li daal fu muy féete wala ñan ñooy feete ji Caaroy ak kii di Géejawaay. Seydou yaa ngi may dugal waaye ak waaw en tant que ak sëriñ waaw ñu uute maag yow en tant que sëriñ waaye xam nga dinaay wax ne respect sa bopp bokk na ci luñ la fayut nga bañ cee ñàkk wax parce que ñoom ñaar ñëpp kenn fayu ma ci kenn jox ma ci dara. gars yi nee na ñi lay seetaan junj doy na borom xel. waaw junj doy na borom xel waaye xam nga dama respect sama bopp respect ñu may seetaan respect ñu may déglu en tout cas daal. làmb goo xam ne la ñoom ñaar ñëpp ay xale leen te am neen doole te Reug Reug tamit koo gis ci xaw ma làmb goog ne am bitim réew nam fay doxale MMA bi nga gis ne mbër mu am yaakaar la Sa Thiès tamit doomu mbër la en tout cas daal la ca xew moom naa bàyyi rek waaw. am nga yaakaar mën naa fayal mag ji comme que daa jóge ci defet. En tout cas moom bëree góor la daal ku yàlla dimbale rek mën nga am ndam ku ci yàlla may ndam tamit ñu xam ne rek Sénégal la rek. war a defaru. ku ci war a defaru ñoom ñaar ñëpp yow bu ñu dem xare man may dem xare moom képp ku ci dem rek defaru war na la ku mu manti doon ci ñoom ñaar war nga defaru parce que kenn du dem xare di fàtt say cumukaay. ci kenn suñ ma fayee ma digal leen ko suñ ma fayu nag du ma sànni sama xam-xam waaw sama xam-xam moom danga may fay ma wax ci boo ma fay du ma ko sànni. waaw tàggatoo bi di ñaan yàlla comme ni ñu nuyoo léegi ci weeru saxbaan bi xam ne mooy weeru yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génn ci weeru rajab yoon ci sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne rajab mooy weeru yàlla saxbaan mooy sama weer ramadaan mooy weeru jullit ñi di ñetti weer yoo xam ne yahuud yi luñ mos a saay sax ñetti weer yi mosuñ ceeyee fitna mosuñ cee xare kon loolu nag ñi ciy digal moo xam politiciens yi opposition ak pouvoir weer yi dafa bokk ci weer yoo xam ne yàlla daf ko xaraamal ku ci yee fitna yàlla daf koo xaraamaloon ku ci xare yàlla daf koo xaraamaloon kenn bañ cee def benn ñaawteef yahuud yi luñ mos a kàccoor seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñetti weer yi terewoon duñ ci def dara mi rajab shahbaan ak ramadan beneen ba nga xam ne moo séparu mooy muharram di weeru tamxarit
di ñaan yàlla nañu yàlla defal tawfiix ci koor gi xam ne ñu ngi ciy dugg ci yàlla nañ ci yàlla may ñu àgg ci ak jàmm màng koog jàmm lépp loo xam ne la ci yool la yàlla defal ñu tawfiix ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal ñu tawfiix te yàlla jàpp suñ loxo awala ñu ci yoon moom bëgg ak yoon moom gërëm te yàlla def ci réew mi jàmm def fi naataange def fi xéewal def fi sutura def fi wërsëg ba nga xam ne ndaw yi daneen mën a am liggéey ba teral seen waajur yi yàlla mën na ko yàlla def bi xamati mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam